teewaay bi lu ko waral mooy ñëw jàpp si liggéey bi nga xamante ni jeune maire dafa jël décision defar fii nga xamante ne moo di Dalifort plage pour jeunes yi dootuñu déplacé wu di dem ay Ngor ay Monaco lu ñu soxla am na seen dëkk ñu bañ di déplacé wu ñëw fii di ko fi defee. te nekk na liggéey bu ñu rafetlu trop sax surtout ñun jeunes yi rafetlu nañ ko trop moo tax ñu ànd ak moom teew fii nii pour defar fii nii mu mën a seet bokk ci liggéey bi. bon man moom de ma part ay affaires yooyu noonu duma ci wax mais am na leen loo xamante ne man gis naa ni moo gën a nekk priorité parce que élèves là aussi gis nañ ni Dalifort amagul lycée te bëgg nañ ñu taxaw ci loolu bu baax parce que dañuy déplacé wu tout le temps di paas di dem jàngi ji te dafa xaw a métti suñu parents yi trop nga am ay 2 wala 3 xale yoo xam ne dañuy jàng nga war di leen jox transport day metti bu ñu mënoon jàppale ci loolu daal. waa gis nañ ni Dalifort léegi moom mooy loolu yooyu bu njëkk ba la fa gënoon a bari instant bii nii mooy loolu mais gis nañ ni seen bassin yi nekk fële na le côté mairie ba soroon na population bi benn côté parce que tax na ni yooyu daf fi bëri trop sax te ñun ñu ngi koy yëg di ko sentir bu baax parce que yooyu sonal nañu trop sax buñ ko mënoon a jéem a xool ni ñuy def waaw loolu daal la ñu remarqué. waaw population bi laay waxal pour nga xamante ne nu ñuy defaral suñu dëkk macha allah gis nañu Dalifort bu njëkk ba ak léegi bokkatul fii lu ñu am ñun ñoo ko moom kon buñ ko di yàq parce que da ngay gis des fois dañuy defar dara. comme tëli et tout ça ñu ngi bale ñu ngi def lépp mais da ngay gis ku dox lekk sandi këyit yi et tout ça dañ ko war di éviter parce que ñun ñoo war a jàppale suñu maire ñun ñoo war a njëkk a defar suñu dëkk en tant que ay jeunes waaw loolu laa leen di conseiller ñu bàyyi ci xel trop bañ di yàq li nga xamante ne moom la ñuy defar.